Les mains en l'air, Olimé, ne bougez pas. Que personne ne bouge. Restez où vous êtes. Don't move. waa père sa classique bi nga génne fii pour lan la. ay nijaay lii wóorul wàcce sa pistolet bi lu xew. Ma femme Ndoumbe, on a volé mon condamné. On a sàcc mon xaalis dans ma propre maison. sàcc jàmm. Oui, sàcc plus vol plus meurtre. meurtre mel na mi. Bien sûr Ndoumbe. Je suis un pauvre vieil homme ku sàcc sama xaalis faat nga ma kutu nga sama baat rey nga ma. mais père fii ku fi jël sa xaalis yow. yow yaay sama sàcc wala sa moroom. xoolal naka bàyyi jàmbur de xam nga ne man juruma doom bi sàcc. kon yow la Ndoumbe jarul ngi bukki sa bëdi di ma xool tel mère tel fils doom ja nday ja. hey da ngeen ma complot sàcc sama condamné seddoo ko. waa sama nijaay moom dafa màndi wala lu ko dal. mandiwuma de xenciwuma gens naanuma beer tuxuma marijuana cin faqul ba nul yax ba fa nekkoon ne menten ne meles nee na menteng waay. père bàyyi sa li ngay def kër gi xam nga ne sàcc yeewoowu fi. papa Malick dégg naa ko dem muy wax ak Guéram naan ko naa la may 50 000 ci décembre bi. hey j'ai enfin trouvé mon voleur du condamné. nijaay bàyyil tooñ ci 50 000 yi muy maye xam nga ne bokkul dara ak sa condamné. voilà foofu nga waroon a commencé condamné bi 50 000 laa fa bàyyi woon ak ñeenti dërëm ak benn doomu guro ñu jël fukki junni bàyyil ma fi ñeenti dërëm yi ak doomu guro bi. père yow da nga tàmm sa affaire yi boo banqué rek kër gi kenn dootu fi am jàmm man 50 millions may maa ko kërceel sama bopp. Coach mbete Zinedine Zidane Malick mon fils liggéeyoo xëyoo gontuwoo boo yoree fukki junni suñ la ko mayul da nga ko tojee génneel sama dinheero Malick balaa ma laa dóor balu bopp. papa moo ko sàcc de dóor ko bal boobu. tëjal sa làmmeñ yow laajuma la. Malick je vais compter jusqu'à 3 soo génnewul samay fukki junni balu bopp laa lay dóor 1 2 asalaamaaleykum alaaji suluxu xaali les mains en l'air alaaji suluxu ma jëm la les mains en l'air xaali na gaaw va à droite tu es un suspect. waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime I love you.